jërëjëf kon sëñ Modou Sy ñu ngi lay laaj tamit site bi nga xam ne moo tudd Khelcom matin sëñ Ousmane Sorong nekk si bopp bi taxawaayam bi mu am ci Khelcom ak it fépp foo xam ne ñu ngi ciy woote ci liggéey bi sëriñ bi nga gis moom muy bàyyi itam yëpp di ñëw di yaatal liggéey bi moom it noo gisee kon Khelcom matin. Khelcom matin alali Serigne Saliou Khelcom matin alali donga yi Khelcom matin alali yoonu murit Khelcom matin alali l'islam. loolu lépp ci liggéey Serigne Saliou la Serigne Saliou lépp luy lu baax am na ko te ngir nit ñi xam ne Serigne Saliou dana wax ne wut yàlla teewutam àdduna Ousmane mi lii mu yor nii ak moromam ak ñi mel ni moom ñëpp amu ci kenn ku toog ci bank di ko jàng lépp fii lañ ko jàng boole ko leen suñu doon jàngal ci diine am gi mu am lépp nag moo waral duñu jëli koo xam ne ab nasaraan la boo xonq di ñu defal lii duñu wut ci biir réew mi itam koo xamante ni dafa lànkoo di ñëw ci daara ji dem di jàng ba yaakaar ne moo ko mën di ñu ko defal suñu biir la ñuy wut koo xamante ni mën na ko duñ ko wut sax moom moo ñuy wut buñ dem ñu fekk ñu fa loolu moo ko lii ci liggéey Serigne Saliou la bokk ak secteur bu mën di doon nag am nañ ko ci gaa yaa ngi ci mécanicien yi ñu ngi ci maçon yi ñu ngi ci lépp lu mën a doon loo yaakaar rek gis nga ñun entreprise dañ boo xamante ni luñ bëgg mën nañ ko am te duñ gën dong yi te loolu liggéey Serigne Saliou ci ñun loolu it maa ngi ci sànni message ñu gën ci góorgóorlu lu ci waay yitti wóoti te wóor ko ne ab dong Serigne Saliou am na ko wuti foofu bu ko mën na ko am sax jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp